yetti bayit yi moom sëriñ bi da cee wax ne ku ko xool du gumba incha allah gis ngeen di ñu ko binde noonu waaye bayit yi nag sëriñ bi da cee ndénkaan yu am njëriñ lool yu mat a jàpp ndax bayit bu njëkk bi dane boo bëggee am gërëmal yàlla na nga jiital sa àllaaxira ci sa àdduna di ko jëfal ñaareel bi mu ne xewal gi la yàlla jox na nga xam ne lu mu bari bari day jeex kon bu mu dox sa digg ak yàlla mi la ko jox bu mu tax nga fàtte yàlla benn yoon ñetteel bi ci mujj mu ne na ngay rus xam ne yàlla mi la sàkk mi ngi ne la jàkk di la xool ba noppi na nga koy mooy xool gi la yàlla xool daal na nga ci am kersa ba saa yu la gisee gis la ci lu mu gërëm ak lu mu taamu ak lu mu bëgg nga nekk ca nga xam ne nag yàlla mi la sàkk mi ngi ne la jàkk di la xool ba noppi nga wëlbatiku di ko mooy nee na loolu ak ñàkk kersa la te ñàkk kersa moom mooy jikko yi ku suufee ku tekkiwul dara. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi ñoo ngi nii bu baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi di Fathul Mannan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko rawal boobu ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.